asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen sama xalaat ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine wala arbre de la semaine muy garabu semaine bi garab gi nag garab guy sax ci réew mi la toujours ñu ciy waxtaan ak professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio di tradipraticien nekk fële ca diwaanu Kër Massar professeur ñu ngi lay nuyu. si Pape ñu ngi lay fay. xam naa tey nag professeur dañuy ñëw ci garab gi nga xam ne mooy garabu koko. moom mi ngi ci réew mi mais dañ koy fàtte ñaar dañ koy fàtte. garab koko ndax bëgg nañ xam ndax am na ay vertu ci wàllum faj. ak bu fekkee am na nan lañ koy jëfandikoo ak lan lay faj. waaw Pape xam nga koko moom li muy faj bari na déjà. mais bala ñuy ñëw ci faj bi rek ñu ñëw ci composition bi. parce que dinañ la wax ne vitamines yi nga xamante ni am na ko. donc am na vitamine B1. am na vitamine K am na vitamine B5 am na vitamine B9 B6 ak yu demee noonu. donc am na ay magnésium. potassium. vitamine C vitamine E. donc protéine. fer zinc ak yooyu yëpp am na ko kon c'est-à-dire boo amee yenn kii rek gis nga ni am na ay éléments donc moo tax mu bëri lu muy faj. donc avant ñuy ñëw ci faj bi sax dañuy ñëw ci comme ni nga ko waxee rek ci wàllu cosmétique. parce que gis nga ni huile de coco moom bu nekk ci ñi nga xamante ni ci wàllu cosmétique dañ ciy jël diw yi ñu diw si yaram yi. ci yaram yi. waaw bëri nañ nga xamante ni huile de coco lañ koy defaree. donc huile de coco baax na ci karaw. surtout ñi def cosmétique ñi defar ko ay pomade karaw. donc ñi defar saabu aussi savon huile de coco baax na ci. parce que dina permettre saabu bi gën a xëpp. mais aussi dina permettre mu nekk savon boo xam ne savon bu lay nekk. moo xamante ni du dëgër mais day nooyal. donc loolu moo tax mu nekk huile boo xam ne xaw na cher tuuti. te war nañ ko mën a defar fii ci Sénégal exemple. comprendre donc huile bi rek moom matière business la boo xamante ni mën na lu bari. donc bu ko defee noonu la bëri ay njëriñ. ci wàllu karaw ci wàllu yu demee noonu. ci wàllu cheveux ak yu demee noonu ak ci wàllu yaram. parce que tamit diw la boo xamante ni baax na ci wàllu peau. day rafetal yaram daal. donc boo bëri na ci d'accord. donc Pape koko bokk na ci li nga xamante ni day dëgëral ay yax. waaw nit ku koy utiliser day dëgëral ay yax. parce que dafa am calcium. am na calcium donc. loolu mooy koko bi ñuy lekk. koko bi ñuy lekk. voilà donc nag bu koy jël dafay dëgëral ay yax parce que calcium bi ci nekk. donc su fekkente ni tamit am na lu ñuy wax potassium. potassium boobu moo tax ci li wàllu cardiaque. maanaam ci wàllu loo xamante ne feebaru xol la. donc moom it da ci intervenir baax na ci wàllu koko boobu. xam ne ñun dañ koy faral di yëy lu bari. moom it bokk na ci li nga xamante ne day defar ay hémoglobine. hémoglobine yooyu waxoon nañ ko ci bi ñuy def naa ban maladie la woon comment dire drépano. defe naa waxoon nañ ko. drépanocytose waaw bi nga joxe. donc hémoglobine boobu baax na ci moom it baax na ci cholestérol. cholestérol aussi ñi nga xam ne dañoo amee cholestérol. ñu consommé koko bu bëri baax na si ñoom. bu fekkee ne plante la boo xam ne day prévient contre la constipation nga xamante ni ñi nga xam ne dañuy faral di seere lu bëri. ñuy jël koko boobu surtout di huile bi ñu ko mën a di jël sax moo gën a gaaw. kii bi moo gën a gaaw koko bi. xam nga tuuti nga ci jël rek di ko naan noonu. moom day tax ba nit ki du seere yi seere la nga def. donc koko ku nekk xam na ko te yàgg na ko dégg nii dafa baax ci sperme. maanaam day defar sperme. sperme nag bu ñu ko waxee tamit ñu ngi ñëw ci spermatozoïde. te spermatozoïde bu ñu ko waxee yaa ngi ñëw ci fécondation. pour am doom ak yooyu noonu. donc gis nga loolu après dañ ci bu duggee ci émission santé yi. sexualité yi. ñu ko gën a développé. mais koko mag ñi wax nañ ni baax na ci sperme. mais ndoxu koko aussi. ndox bi. même si day defaral sperme. donc day defaral sperme man ñu góor daal. mooy baax na ci. mais zinc boobu moom moo am moo tax tamit cicatrisant la. maanaam ci wàllu góom. wala blessure. wala lakk-lakk. moom baax na ci. bu fekkente ni nag ñi nga xamante ne nii la fertilité féminine. jigéen ñi nga xamante ni dañoo am doom daf leen a jafe. B6 boobu nga xamante ni am na ko en général. parce que wax nañ ni dafa riche en B6 dafa naa moo ci vitamine B yi la bokk. moom la ñu war a def émission bi di ñëw ci vitamine B bi donc moom it baax na ci. pour jigéen ñi nga xamante ne dañuy taxaw ci wàllu sëy. nga xam ne du ñu gaaw a am doom wala seen am doom bariwul. loolu la ñuy wax infertilité féminine. donc moom it baax na ci kooku boobu baax na ci. donc di ci dimbali bu baax. donc bu fekkente ni ci wàllu hyperglycémie. nga xamante ni ñoo xam ne dañuy am
tuuti jabet. waaw xam nga seen sucre day yéeg bi demee noonu. ñoom bu ñu koy utiliser baax na ci loolu. bu fekkente ni nag da nga koy utiliser moom it day joxe lu mel ni énergie. donc énergie day yokk cawarte daal. day yokk cawarte. donc loolu kooku baax na ci donc gis nga ni yooyu yëpp daf koy travail daf koy liggéey ci wàllu. santé doomu aadama. d'accord kon gars yi mën nañoo bàyyi Red Bull yeeg canette yooyu di énergisant yi. waaw non consommé kooku bari. waaw effectivement waaw waaw. voilà donc day joxe énergie moo gën a naturel yële te moo ëpp mucc. d'accord loolu mooy li jëm ci koko bi quoi. waaw jëm koko bi. léegi bu ne am garab gi xob yi ci boppam moom am na lu muy ay vertu yooyu ñu ci mën a may. xobi koko waaw li ñu ci mën a maye de xam naa bariwul noonu. parce que tamit nit ki da ngay wax li nga xam. mais koko en général. moom ak li ñuy wax xiis. xam nga xiis xam naa quoi. maanaam li ñuy takkee dute. waaw takkukaayu dute waaw yooyu en général tamit ak xob yooyu tamit. ñoom ñoo bokk ak xob yi xob. kóoni koko. boo ci am baax na. boo ko baxalee di ko naan baax na ci angine. wala baat bi méttee yu demee noonu. problème gorge la. problème gorge. waaw waaw xobu garabu koko. garabu koko ak xobu xiis. xobu xiis. nga boole leen. nga boole leen non non boo ci am baax na. ah benn bu si nekk. ah soxla lu ñuy ànd. non non soxla ah d'accord xobu koko kon bokk wala xobu xiis. voilà waaw. waaw ak wala bokkul. waaw kay boo ci am rek jarul ñuy ànd dama ne boo ci am rek baax na. ah d'accord baax na am na benn doom bu ñëw doomu koko. doom kooyu koko. waaw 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 dama koy dégg loolu. waaw dafa kii moom it ñu bëri baax nañ ni baax na ci affaire sexualité. ñi nga xamante ni seen sexe day. du dëgër bu baax. suñ ko amee loolu la da nga ko def genre sunguf. di ko jël maanaam. comme forme kii la nekk. waaw waaw comme forme awra. awra waaw waaw ñoom ñu ni baax na trop ci wàllu góor. ci wàllu kàttanu sëy. d'accord waaw donc bu dee ci wàllu xob yi daal loolu lañ ci. waaw xob yi ci problème mu gorge. waaw nit ki baaxal ko di ko naan baax na ci problème mu gorge xobu garab gi. doomu ko xobi nag moom fa la njariñ ci fekk njariñ waaw gën a nekk. voilà léegi bu ko defee tamit taal. xott bi tamit xoolut bi. lu dëgër bi lu dëgër bi. boobu tamit daan naa gis nit ñi di ko utiliser di ko taal di ci togg daal maanaam. waaw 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 bu ñu koy utiliser comme mat. comme mat waaw. waaw c'est vrai gis nga c'est vrai waaw. c'est vrai parce que bu dee bu comme bi ñu jaay fii ci dëkk bi nga xam ni mooy am affaire yu mel ni caas yu bari yi. waaw loolu sax mën na nekk njàmpe sa courant. waaw mën na njàmpe njàmpe parce que boo xoolee lu vert li si kaw. diggante li mel ni genre muus la bu nag diggante lu dëgër li ak lu vert li ci kaw. lu mel ni njàmpe mi ngi fi. waaw loolu mën na nekk njàmpe loolu yëpp boo ko boolee ak lu dëgër li mën na nekk mat. effectivement si si. waaw bu bari kooku te bariwul yeneen garab yi mën nañu koy utiliser comme mat. waaw comme ni ñuy utiliser kii wu nefere nag yi. bu wooyee kong noonu. ñu ko doon utiliser bu njëkk ba ñoo ko ndéef. di ko utiliser pour togg. waaw te loolu ñu bari yaakaar naa sax xamuñu ko nag. waaw bu bëri. parce que day léegi benn ressource day nekk ni sa kanam. mais yow bu xamoo boo li xaj ni boobu rek boo xamul xamoo. xamoo effectivement doo ko xam la. boo xamul njariñam. doo ko xam. doo ko mën a utiliser loolu dëgg la. te kooku bi tam ndax dañ ko wax tam si kii bi si diw yi effectivement parce que da ngay si diw yu bëri boo xoolee kooku ñam bu weex boobu nekk ci biir. soo ko jëlee moom donc tey def ko am na lu mel ni lee bu ciy génn. waaw mën nañu génnee lee waaw. voilà loolu mooy dem ci cosmétique ci mélanie quoi. effectivement lee da ko ko waaw mooy lu bëri njëriñ la Pape lee da ko ko. mooy ndox dafa kooku boobu am mooy génnee ci ñam yi waaw moom lu bëri njëriñ la. voilà donc gis nga kooku dafa bëri njëriñ. waaw mais nag ñun defe naa joxuñu ko yenn àq yi. waaw c'est vrai waaw dañ ko xaw a négliger. xaw a négliger man mii rarement laa koy jënd. waaw te defe naa boo xooloon rek defe naa cosmétique boo fekkoon huile bi rek ñu ko jaayee cher la. waaw huile waaw ñu ko jaayee ay 9000 def naa. huile bi tam ci ñam boobu lay jël. day jógee waaw parce que dafa niin. waaw kon lañ koy defaree comme ni ñuy def rek xam nga huile gerte rek. waaw comme gerte xoox la quoi. waaw donc te dafa baax ci cosmétique. waaw incha allah loolu am na solo macha allah xam naa nag dinañ ñëw am na loo tudd sànq noté naa ko dinañ si def ci vidéo. muy vidéo bi dañuy def spécial loo xam ne ci lan yan lekk ñoo baax ci sperme de qualité. de qualité effectivement loolu dañ def vidéo boppam. parce que da ngaa wax ci koko bi ma remarqué benn remarque bu ma def. lu bari buñ ko tuddee ci waxtaane si wàllum ñam yi su dee loo xam ne day nekk mbirum xoox rek toujours di nga ne baax na ci sperme kon dafa mel ni xoox yëpp moom dañoo baax ci mbirum sperme. waaw loolu man loolu remarqué naa ko ci affaire waaw moo tax noté naa ko. dinañ ci def vidéo peut-être semaine prochaine. ñu ñëw ci li nga xamante ni day joxe sperme de qualité nga limal ñu yuñ ci mën a yuñ ci am ci dëkk bi te nit ñi di ko négliger. te nekk yoo peut-être ñu ngi dem di hôpital di faju te am na loolu bu ñu ko doon lekk rek la seen problème. xam nga sperme Pape dafa doy waar parce que
xam naa dinañ ci defaat ay vidéo sax ci wàllu bu ñëwee ci ni ma ko waxee sax ci wàllu sexualité bi ñu doon def. waaw parce que dem nga xam nga waxoon nañ ci ñaar ñi bu ñu leen mayee ba ñu sëy yu demee noonu. waaw waxoon nañ ci waaw. léegi nag mu des nag mën nañoo sëy te duñu am doom. waaw waaw yooyu dinañ si ñëw si. waaw lan mooy tax duñu am doom donc mën na nekk ci sperme yu demee noonu. voilà donc ñëwee foofu. waaw dinañ ci gën a développé. waaw incha allah incha allah waaw kon loolu leer na yaakaar naa kon garabu koko ku war romb ci rek romb di koko muy jaay da nga mën a jël sa temps jënd si nga jënd yow baale. ndax que nekk léegi ku def séance vidéo bi xam nga ay njariñ li mën a am ci wér-gu-yaram. te c'est très important. kon xam naa boo amee loo ci bëgg a wax ñu tëjee ko vidéo bi incha allah. nga xam naa di leen nuyu rek di leen sant di ñaan yàlla rek defal ñu jàmm defal leen ko. defal ñu wér aussi defal leen ko parce que loolu lañ bëgg ci ci vidéo yi nit ñi wér nit ñi xam li nga xamante ni li ñu am ñu xam ko parce que ni mu koy faral di waxee toujours rek sànq naa vidéo yu bëri wax naa ko ci mag ñi dañuy faral di wax ni am ko te xamoo ko ñàkk ko te xam ko sax moo ko gën waaw parce que ki ko am te xamoo ko dina ko sànni waaye yow boo ko xamul te ñàkk ko bis boo ko gisee di ko jël téye ko te duñ ko wuti sax te duñ ko wuti waaw moo tax ñu wax noonu daal donc daal nañ fexe ba li ñu am ñu xam ko c'est très important. waaw bu nga xamee rek doo am problème mooy li ma doon wax rek xam nga nit dina toog ci jalu oor ba pare di yelwaan waaw waaw day am bis bu ne loolu que mooy am bis bu ne ah loolu kay professeur ñun dëkk Afrique yi ñoo ngi nii di dem tubaab bi di ñu lebal xaalis di ñu financer suñu ay projet te mine yi gën a mag ci àdduna ressources yi ëpp doole ci àdduna bi ngi fii Afrique loolu kay mooy li nga wax nii ñoo ngi toog ci ressources yi mais di nga di dem ñu ñeneen ñëw di jël ressources yi dañuy di ko defar dañu ci dimbali parce que ñoom xam nañ li am Afrique ñun africains yi ñoo xamagul li fi am mooy li nga wax léegi rek boo ko ñàkkee tubaab bi dañ koo ñàkk mais dañ koo xam ñun ñu am ko te xamuñu ko malheureusement te loolu war nañ cee taxaw nag liggéey ci pour xam ko pour xam li ñu am déjà rek environnement yi ñuy dund nii garab yi ñuy waxtaane fii du mi ngi ci environnement yi ñuy dund xoolal ak feebar yi nit ñi dem ak problème ñoom tey kat garab yi mënuñ koo régler mais ñu ko fi romb duñ ko lijjanti ñaata nit ngay romb ñuy màcc sump léegi pour nga gis nit muy màcc sump problème la pour nga gis nit muy màcc si dem problème la pour nga gis nit muy màcc uul problème la pour nga gis xale mu yor konkorom di ko lekk problème la te yooyu dafa am ferñeent yu ci nekk yoo xam ne bu ñu ko doon consommer dëggantaan duñu feebar li ci doy waar kay mooy boo koy lekk sax ñu teg la kaw kaw voilà waaw donc mooy ñàkk xeeb mooy xeeb suñu bopp bi ñun kay moom lavage de cerveau bi ñu defar baaxul keroog dama seetaan pour bañ a guddal vidéo bi ñuy jéegulu dama seetaan barki démb journal yaakaar naa Bénin la xawma daal je crois Bénin daw mais Bénin France delloo leen ay objet d'art yoo xam ni jamonoy colonisation bi la ko français yi sàccoon maanaam bi ñu fa ñëw di coloniser leen affaire objet d'art yu bëri yoo xam seen culture symbole seen culture la français dañ ko bëggoon sàcc ko yóbbu ko France bari ki démb nag ñu leen koy doon am ñu leen si delloo ne am na yu des mais am na comme ñun defoon nañu ko am na ñu delloo woon fii léegi xam nga gouvernement France reconnaître na foofu kon ñoom dañoo ñëwoon Afrique di sàcc loolu sàcc la n'est-ce pas moomu ñu ko woon dañ ko sàccoon léegi da ko dellu ñu naan ñu tudde ko restitution loo koy du restitution léegi loolu man ma xalaat bi may seetaan vidéo bi may xalaat ma daan waat te tubaab xam nga objet d'art yi nga xam ne ay affaire africain la ay affaire yoo xam ne ñoom lii comprendre ruñu ko mais ñoom affaire yi sa objet bi ci boppam qualité bi maam ak yooyu intéressé wu leen woon leen intéressé lan la ma xalaat sama conclusion la nag quoi ma jàpp dañu bëggoon dagg cordon ombilical ak suñu tradition suñu cosaan ak li nga xam ne moo lay jokkale yi comme kii jokk ci kii jokk ci kii jokk ci bay egg buum googu lañ dagg ce qui fait que après génération yi di ñëw duñu xam dëgg-dëgg seen maam yi lan lañ capable loon def parce que objet d'art yooyu boo ko xoolee professeur nga xool ko ni ñu ko liggéey nga xam ne ñii ñi ko liggéey ay ingénieur lañu woon jamono yi ñu koy liggéey tubaab bi mënuñu woon defar lu mel noonu mais tubaab bi fexe ba dagg cordon ombilical boobu ba ñun wan ni après coloniser wan ñu ni yéen maam xamu leen dara daal ay àll ngeen dëkk yooyu pour mën a ñëw nag loolu ñu gëmloo ñu ko il fallait ñu dagg suñu digganteeg li nga xam ne moom la fi ñeneen ñi bàyyi woon man noonu laa gis ni moo amoon yóbbu ñu nga yóbbu woon soxla wuñ ko sàcc nañ ko yóbbu ko mais utiliser wuñ ko dañ koo dencoon parce que bëgguñu woon africain yi xam loolu parce que xam nga ña fi nekkoon jamono xam nañ ko mais génération bii ñëwaat après ñoo ko dul xam muy comme ñun ñii fi nekk nii yu bëri yoo xam ne daa paas suñu maam yi xamuñu ko te tubaab ñoom xam nañ ko mi ngi ñu denc si seen musée yi seen bibliothèque yi liñ fa denc information yi ñu concerné ak suñu histoire ñun sax xamuñu ko te loolu nag su ñun ñoo war a def suñu kéemtalaay kattan pour fexe ba africains yi xam ñoom lan lañu représenté ci kaw suuf ban gëdd lañu am ci histoire maanaam lan lañ capable
loolu africains yi leaders yi africains yi ñoo war a liggéey ci loolu te malheureusement nag dafa mel ni defuñu ko ni ñu ko war a def. duñ ko def moo Pape nga toujours li may wax rek xam nga tey Pape soo defaroon benn pistolet ngay jël jàpp tëj ci kaso bi waaw te loolu du yoon. toujours dama koy wax ne boo defaroon benn pistolet da nga def benn kii dañuy jàpp tëj ci kaso bi waaw. te ki am xel defar pistolet kooku dañ ko doon jàppale mu xool mu jéem a pousser xam-xamam. pour defar leneen. dëgg la c'est vrai. parce que ñoom ñi ngi defar ay bomb ñi ngi defar leneen. ay little one. waaw waaw mais pourtant yow pistolet rek boo ko defaloon. léegi ñu jàppale fi tëj ci kaso bi nii la nangam naa arme foofu la. dëgg la donc loolu moo tax duñ mën a développé. dëgg la waaw yow tëgg fii pistolet dañuy nëbbatu. dañuy nëbbatu parce que buñ xamee ab tëgg buy tëgg pistolet rek dañ lay jàpp. c'est vrai te léegi kooku dañ ko war a développé mu développé xam-xamam. waaw mën na indi leneen ak leneen. parce que chaque fois mu koy defar dina ci indi leneen ak leneen. seen usines yi defar pistolet. waaw ay tëgg yu doon tëgg pistolet la démarré. waaw kay waaw mais yaay développé di def ba science bi d'ici 1 an 2 ans 5 ans 10 ans 20 ans. ba 30 ans mën a amélioré wu ba nekkaane rek. dëgg la nga téléphone yi bu njëkk ni téléphone yi meloon. waaw vraiment léegi de amélioré nañ ba téléphone bi. waaw waaw mais noonu lañ lay demee ñu. dëgg la de. tey mënoon nañoo dem bay defar suñu bombe atomique yeneen. mais fi nag dara duñ ko mos a defar. dëgg la parce que loolu nar a defar ñun la kaso. waaw ñu maanaam suñu leader yi ñoo ñuy gàllankoor. ñoo ñuy gàllankoor. am na benn waay bu dëkk Thiès benn ingénieur la Europe la nekkoon ay jamono liggéey mu yëngu ñëw jibbi Thiès fa la toog waa Thiès la defaroon na fi benn oto. indi noonu na ko 2STV plan émission Sénégal ci kanam mu ne woon ko fi mais après ji nga kenn jàppale wu ko te am na tubaab bi jógoon ba Europe ñëw di ko jéem a xool oto boobu moom nan lañ koy xoolee nan lañ ko mën a parce que daf ko defal bu original quoi voilà te mi moom xool ay fii gouvernement yi ba ma tum nga waxee mu ne ko man dematuma fenn di ko présenté parce que xam nañ ni oto baa ngi fi defar naa ko mais buñ la bëggul jàppale duñ la jàppale voilà te pour ñu jàppale la nga defar prototype standard bi loolu dafa laaj xaalis comprendre nga moom mënu ko financer mais ñu ko war a financer ñu ko duñ ko financer voilà léegi des fois doo comprendre am na vidéo bu ma doon def ñoo ngi jéggulu ñuy seetaan nag ci guddal bi quoi mais comme dañoo jàpp ne am na solo moo ñu ko ci yokk benn am na ko dëkk Thiès koo xam ne tamit defar na fi benn machine boo xam ne mën na produire courant machine boobu bu ñu ko respecté woon def ko ni mu war a def Sénégal soxlatul sax ñuy dem di luy ay bateau yu nekk fii di ñu produire courant ñuy fay par weer machine bi mi ngi fii Thiès vidéo boo duggee ci internet man woon vidéo bi def naa ko sama chaîne YouTube ministère yi xam nañ ko direction yi ñëpp xam nañ ko mais ji nga kenn nangu ci yëy yàb bi parce que loolu bu développé jàpp nañ ni peut-être dina am ñoo xamante ni dina am lu mu leen yàqal quoi maanaam intérêt général bi lañ dul xool toujours ay intérêt particulier yu benn nit la ñuy xool ay nit yoo xam ne dañuy boof ci benn secteur di ci am ay milliards su kenn defaree loo xam ne ñëpp day war oyof ci ñëpp ñooñu duñ bëgg loolu parce que seen milliards yooyu ñu gagné ci loolu dootu ñu ko gagné malheureusement noonu la àdduna bi di doxee démb rek damay faa sama rakk bu jigéen ma ne ko gis nga yàlla moo ñu indi ci kaw suuf li mu def ci kaw suuf pour ñu war koo jëriñoo ma ne ko maanaam ëpp na ñun li ñu soxla te day continuer di ëpp li ñu soxla parce que ma ne ko yàlla noonu lay fonctionner ma ne ko mais ñun ci boppam ñun ñoo am na nu mu ko waxee woon sax ma ne ko ñun ñoo ŋàppaaral nga gis koo xam day bu jël lu bëri boof ci moom dong pour ñeneen ñi duñu am muy siiram too nag leen ko siiram too li leen ñaawal te après ginnaaw suba kat mu dee bàyyi ko loolu moo tax affaire yi mel ni lu manqué mel ni alal ji daa manqué mel ni mais dara manqué wul ci àdduna bi lépp doy ba ëpp parce que benn pepp benn gerte ngay ji wala benn mboq wala benn dugub ñaata la yàlla di génneel est-ce que benn la lay delloo yàlla noonu lay fonctionner ñun ni ñuy fonctionner moo baaxul voilà ñuy jégalu si guddal bi salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah.